Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà dalee na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey dañu leen indil benn astuce bu am important boo xam ne chaque jour doon na ñëw voilà sans plus tarder ñu leen demande bu fekkee ne gan nga chaîne bi ñu ngi lay demander nga bës si bouton abonné bi daal di activer cloche de notification bi pour vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk gi voilà te astuce bi la mooy naka ngay def ba récupérer sa compte Facebook boo xam ne da nga koo perte wala nga fàtte mot de passe voilà dañ leen indil deux options léegi première option bi moom lañ leen di war voilà léegi première option bi mooy dañ leen ko wan naka nga koy récupérer ak sa compte email voilà deuxième bi ñu def leen naka nga koy récupérer ak sa numéro de téléphone voilà léegi première fois bi ñuy def mooy dañuy dem suñu Play Store voilà léegi bu ñu demee suñu Play Store léegi ñu dem taper Facebook Lite voilà parce que Facebook Lite moom lañ utiliser pour l'instant voilà léegi ñu dem taper Facebook Lite voilà Facebook Lite voilà léegi dañuy mise à suñu Facebook voilà parce que dañuy demander pour ñu mise à jour nag li muy jariñ mooy dina la permettre lépp loo xam ne Facebook maam da koo changé wala lépp loo xam bépp fonctionnalité boo xam ne def nañ ko rek dina la mën a permettre yow nga bokk si ñooñ voilà moo tax ma leen wax même bu nekk Facebook seen bépp application boo xam ne yéen a koy yor rek ngeen fexe chaque semaine ngeen dem di ko xool boo xam laajut mise à jour voilà loolu dina permettre mboolem fonctionnalité boo xam ne def nañ ko wala mboolem changement boo xam ne def nañ ko si application boobu rek yow di nga bokk si ñi koy am voilà léegi ñu xaar suñu Facebook daal di def mettre en jour voilà léegi def na mettre en jour ba pare léegi ma ngi def installation voilà léegi na ko mettre à jour nañ ko ba pare léegi dañuy def ouvrir voilà buñ fàtte ni nag dañoo bëgg récupérer suñ compte Facebook voilà moo xam nga defoon si mot de passe fàtte ko moo xam wala nga tijji ko pare maam Facebook déconnecté mënoo see duggaat si compte voilà première fois bi ñu leen njëkk wan mooy nan ngay def ba récupérer ko ak sa compte email voilà deuxième bi waaw voilà première fois bi mooy nag ngay def ba récupérer ak sa compte email voilà léegi nag yow bu dee sa compte Facebook da nga ko tijji woon ak sa email la voilà léegi dañ leen woon nag nga koy def ba mën koo récupérer ak sa compte email boo xam ne ak sa compte email boobu nga xam ne moom nga ko récupérer woon voilà léegi première fois bi ñuy def mooy dañuy dugal suñu compte email voilà boo xoolee si kaw ma ngi lay laaj ajouter un numéro de téléphone ou bien compte email voilà mu ne nga dugal sa numéro de téléphone wala nga dugal sa compte email voilà ñun dañuy soit suñu compte email voilà léegi ñu def suñu compte email voilà léegi suñu compte email ma ngi ne dugal nañ ko ba pare léegi mu des mot de passe bi mais buñ dugalal mot de passe bu doon xam nañ ne mot de passe automatiquement buñ ko dugalee buñ bësee connexion suñ compte Facebook boobu dina ñëwaat mais comme que xamuñu mot de passe voilà léegi ñu def benn mot de passe ñoo xool lan la ñuy wax voilà léegi ñuy def connexion voilà léegi automatiquement nee na mot de passe bi nga xam ne moom ngay tenté mot de passe boobu dëppoowut ak sa Facebook bi nga xam ne moom nga tëj woon voilà mooy si ka yow mot de passe bii ni nga def maam normalut baaxut léegi ñun naka lañ mën a def ba récupérer ko te xamuñu mot de passe bi voilà première fois bi mooy xam nañ suñu compte email voilà ma leen lancé ngeen di fexee xam seen compte email bi wala si ngeen jàpp seen numéro téléphone bi ngeen ko tëj woon voilà comme que xamuñu mot de passe bi léegi xam nañ suñu compte email voilà léegi nan lañ def mooy dañuy dem fi ñu bindal mot de passe oublié voilà bu ñu xoolee suuf connexion bi am na fu ñu bindal mot de passe oublié léegi mot de passe oublié moom la ñuy cliquer voilà léegi bu ñu cliquer fi ñu bindal mot de passe oublié passe bi mooy tijjee voilà bu ngeen xoolee suñu compte email bi maam suñu compte Facebook bi numéro bi nga xam moom lañ ko tijjee woon maam dina la ko directel pour bu dee da nga fàtte numéro bi nga xam ne da nga ko tijjee woon maam li mujj si numéro bi moom la lay directel voilà léegi ñun bu fekkee ne yow sa numéro de téléphone bi actuellement nekku fi wala dafa réer yow ban yoon nga mën a jaar mooy da ngay bës essayer d'autres méthodes voilà essayer d'autres manières wala d'autres méthodes sans débarrer voilà léegi ñun dañuy cliquer fi mu bindal essayer d'autres méthodes parce que numéro bi nga xam ne moom lañ koy bëgg a tijjee nekku si suñu téléphone voilà léegi mu laaj la ba xam nga da lay envoyer benn message message da ngaa bëgg mu envoyer la ko par email wala da ngaa bëgg mu envoyer la ko par numéro de téléphone voilà moo waxal leen ko comme suñu numéro de téléphone bi ñu ko bëgg récupérer nekk fi léegi dañuy soit suñu compte email parce que suñu compte email bi lañ mën a jaare pour jot message boobu nga xam ne Facebook moom la ñu envoyé léegi nag message boobu fekk jotoo ko maanaam sa compte fekk jotoo ko ba dugal ko doo mën a récupérer sa compte Facebook voilà léegi day wàcc si envoyer un code par email
voilà léegi nañ soit par email parce que maam suñu numéro de téléphone dañuy jox exemple rek suñu numéro de téléphone mag bi mais dañ leen di jox exemple pour bu fekkee sa numéro de téléphone dafa réer voilà léegi mën nga ko récupérer par sa compte email voilà léegi day bës continue voilà léegi boo bësee continue mu ne la entrer le code Facebook maanaam nga dugal code bi nga xam ne moom la Facebook di envoyé voilà léegi dañuy wàccee suñu barre pour mën a xool ba xam Facebook envoyé nañu suñu code bi par email wala envoyé wuñu voilà léegi ñu xaar voilà léegi automatiquement Facebook envoyé nañu suñu code bi par email voilà léegi automatiquement léegi bu ñu wàcce woon bu ñu wàcce woon suñu rideau de téléphone bi voilà léegi dinañ mën a trouver code bi voilà léegi automatiquement léegi gis nañ code bi voilà léegi dañuy tapé code bi léegi dañuy dugal code bi message bi nga xam moom la yaaba moom la ñuy dugal voilà boo su juumee rek du dem voilà léegi bii dañu li tax dañ see juum voilà moo tax du nangoo dem mais dañuy xoolaat voilà ñu dugal 21 20 voilà dañu waroon def 21 20 ñu def 21 20 ñu def 20 21 moo tax du dem benn chiffre rek boo ko zoomé du dem voilà 21 20 93 voilà léegi automatiquement jàll na léegi mu ne la nga dugal sa mot de passe bu bees voilà léegi fii da ngay soit benn mot de passe bu bees bu la neexee nga ne ko ignorer voilà mais ñun dañu bëgg soit benn mot de passe bu bees voilà léegi def nañ suñu mot de passe ba pare léegi dañuy bës changer de mot de passe voilà léegi day bës changer de mot de passe voilà léegi automatiquement Facebook bi nga xam ne moom lañ bëggoon a récupérer si ay wala moom lañ pertoon bëgg ko récupérer léegi ñëwaat na si suñu téléphone voilà première yoon bi mooy nag ngay def ba récupérer ko ak sa compte email voilà léegi après ñu dem jàll si deuxième partie bi maam beneen yoon bi nga xam ne moom mën nga ko récupérer sa Facebook par sa numéro de téléphone voilà nañ dem si partie 2 bi voilà léegi pour nga récupérer ko ak sa compte ak sa numéro de téléphone nag ngay def moo waxal leen ko rek fexele yow mi nga xam ne yaa koy récupérer nga jàpp sa numéro de téléphone bi nga xam ne moom nga tijjee woon sa compte Facebook voilà léegi si kaw ma ngi lay laaj nga dugal sa benn numéro de téléphone wala sa email voilà léegi expliquer leen neen voilà nag ngay def ba récupérer ko par sa compte email voilà léegi biñ leen di expliquer waat mooy nag ngay def ba récupérer ko ak sa numéro de téléphone voilà léegi dañuy tapé suñu numéro de téléphone voilà léegi def nañ suñu numéro de téléphone ba pare léegi mu laaj ñu mot de passe voilà léegi ñu dugal mot de passe ñu xool lan la ñu bindal ba xam mot de passe bi ñu dugal mën na koo tijji voilà léegi lam la bindaloon fee moom la bindalaat nee na mot de passe bi nga xam ne maam def nga ko mënoo dëppoowut ak sa compte ak sa numéro de téléphone bi voilà léegi ñun bu ñu doon def tant ay mot de passe du dem voilà lan la ñu mën a def mooy dañuy cliquer mot de passe oublié voilà léegi automatiquement numéro de téléphone bi nga xam ne moom lañ dugal mbooleem compte boo xam ne mas nga ko sa créer rek moom dala koy directel automatiquement voilà léegi bu ko defee yow mi nga xam ne yaa bëgg a récupérer sa compte nga tànn si compte yi ban compte nga si bëgg a récupérer après nga cliquer ko voilà léegi ñun dañu si waa ban compte lañ bëgg a récupérer muy voilà au milieu bi nekk si digg bii nii moom lañ bëgg a récupérer voilà léegi boo duggee première fois bi ña ngi leen waxoon essayer d'autres méthodes maanaam numéro bi téléphone bi nga xam ne moom lañ bëgg a récupérer nekku fi da ngay bës essayer d'autres méthodes comme que léegi numéro de téléphone bi maa ngi fi dañuy bës continue pour man leen a wan ban yoon nga mën a jaar boo bësee continue voilà j'espère que di ngeen comprendre voilà léegi nan lañ mën a def mooy dañuy bës continue voilà léegi numéro de téléphone bi mboolem compte boo xam ne tëj woon nga ko si rek moom dala koy détecter boo ko defee yow mi nga xam ne yaa bëgg récupérer nga tànn ban compte nga bëgg récupérer si yooyu voilà léegi nañ ba si continue voilà léegi mu ne la code bi nga xam ne moom la la Facebook di envoyé nga dugal voilà bu fekkee par email la laaj moom du la ko détecter automatiquement parce que dalay envoyé email bi nga dugal ko mais bu fekkee si pièce bi la automatiquement bu ñëwee rek moom mooy dugal boppam nga laa dem def sa mot de passe voilà léegi yéen nga gisaroo comme que suñ pièce bi moom leen soit moo tax dañoo laaj dañu ko envoyé automatiquement dañu koy détecter voilà léegi fii mu ne la entrée de un nouveau mot de passe voilà léegi fii day dugalaat suñu mot de passe bu bees voilà bu la neexee tamit mën nga def ignorer daal di jàll boo bañee changer mot de passe voilà mais ñun dañoo suwa di changer mot de passe ma leen wax rek foo bu dee da ngeen koy récupérer ngay di changer mot de passe bi bañ a bës ignorer parce que mooy gën a wóor voilà léegi def nañ suñu mot de passe nañ bës changer de mot de passe
voilà léegi automatiquement boo defee changer de mot de passe moom doo la laajee dara Facebook bi nga xam ne moom nga soit pour récupérer ko da nga gisaat ni ñëwaat na si sa téléphone. voilà léegi après bu ko defee yow bu fekkee ne Facebook bi dem nga toog ba jëmi jamono nga am beneen boo soxla si yoon noonu boo duggaatee fa nga jaaroon voilà léegi dina la laaj ban compte nga bëgg a récupérer waat nga dugal ko. voilà ma leen di wax nag fekk piste bi nga xam ne bu fekkee piste bi nekkul si sa téléphone bi nga xam ne moom nga bëgg a récupérer mën ngaa jaar essayer d'autres méthodes. voilà mais message moom force de leen ko envoyer voilà sama gars yi jaa ngeen jëf.